Louga seeti Cerno Muntaga Taha Sëriñ Babacar yabal ma fa ma agsi toog maa ngi ñaq ma ni ko góor gi tey dafa mbooyu mu ni ma bu ko waxati mukk mu ni ma sa maam Cheikh El Hadj Omarul Fouti daan nañu ko encercler ñetti weer yi mbooyu ba dootul am lu mu naan te mësu ko tawat moom itam daan na encercler ay nit nangami weer du bouger ndax bañ leen a may fu ñu jaar dem ba ndox mu naan dootu ko am te mësu ko tawat kon nag yow voiture rek nga jóge ci Tiwaawan ba fii di tawat tàngaay yaa ngi tas sama yaakaar te wax na dëgg góor lu muy tawat góor lu muy tawat sañu ko jigéen lu muy tawat ndax moo jur góor sañu ko lu nit ji tawat sañu ko waaw loolu moo tax ndeysaan am na bés ñu ne ko Cerno Cheikh El Hadj Omarul Fouti ñu ne ko Cerno ci jihaad bi 4 téeméeri xale lu góor dee nañ ci te ku ci ne wattu nga alxuraan ma dikk سيدي أقينا أبا عمر المهلوك من كان بها وأني بسوق لم أزل في إفانيا تحيرت من لقيا التي كان هادية هلاني لما ضيفا مقربا على عمر يقرأ ولم يكوى أبو دين وتقوى أهو صدق والهدى ولم يرضى ما ليس علي عنه را اوكي واو باح تبارك الله تبارك baax na tabarkal naa yaram wee tàng si lëf ñu ni ko 4 téeméeri xale dee nañu ci bëccëgu tey benn bëccëg te ñoom ñépp wattu nañu alquran ñu bëgg ñi wattu alquran ñu tànn leen bañ leen di jiital mu ni ku leen koy wax du teggin nga fekk nit parce que tari na alquran rek nga ni ko jihaad yi desal gannaaw kooku wax mu génn ci yow wata Cheikh El Hadj Omar li mu def kenn mësu ko gis moo tax qadi ma jaxate kal way ko yaay yaam boobale na al jismu ansaasu wa ma al qalbu naiya wala laahiya naxnaha wala huwa saaliya تجري حوله العصور يا أشبه الناس بالفاروق يا عمر moom am na tubaab yu defe ni yonent la
ndax am na lu mu def te yonent yi àgguñ ci te wax bu terre à terre mën nga ko natt ci wax bu nga xam ni kawe ba ëpp na mu ni ma Cheikh Seydi El Hadji Omarul Fouti est-ce que mënul woon am résultat bu day na bi mu am te coono bi mu daj du ko ci fekk ma ne ko mën na nekk waaye ci charte bi mooy fekk xaqiqa teguwul ci kaw jihaad ma ne ko parce que téere yi du ko jàngal xaqaayiq yi ñoo koy jàngal bu fekkee xaqiqam dafa tegu ci kaw jihaad ku jihaadul du dem ma ne ko te ku ko xam-xam ni du fo parce que benn góor yàlla jox ko ci baatin lu day na li mu jox Cheikh El Hadji Omar mu jàng ci téere lu benn doomu soxna dootul jàng muy ñaari cër mu am fit woo xam ni benn xarekat dootul am fit wu ni ton muy ñett mu am ci wërsëg loo xam ni xamatul fu mu koy def kooku su toppee àll bi di jihaad c'est que xaqiqam dafa tegu ci kaw jihaad bu ko deful du def mais loolu ñoom ñoo koy xam waaye ñi ci mbedd mi duñ leen àtte mënuñu leen àtte loolu rekk la kenn ku nekk ak sa xaqiqa am na bés ma dem Louga seeti Cerno Muntaga Taha Sëriñ Babacar yabal ma fa ma agsi toog maa ngi ñaq ma ne ko góor gi tey dafa mbooyu mu ni ma bu ko waxati mukk mu ni ma sa maam Cheikh El Hadji Omarul Fouti daan nañu ko encercler ñetti weer yi mbooyu ba dootul am lu mu naan te mësu ko tawat moom itam daan na encercler ay nit nangami weer du bouger ndax bañ leen a may fu ñu jaar dem ba ndox mu naan dootu ko te mësu ko tawat kon nag yow voiture rekk nga jóge ci Tiwaawan ba fii di tawat tàngaay yaa ngi tas sama yaakaar te wax na dëgg góor lu muy tawat góor lu muy tawat sañu ko jigéen lu muy tawat ndax moo jur góor sañu ko lu nit ji tawat sañu ko waaw loolu moo tax ndeysaan am na bés ñu ne ko Cerno Cheikh El Hadji Omarul Fouti ñu ne ko Cerno ci jihaad bi 4 téeméeri xale lu góor dee nañ ci te ku ci ne wattu nga alxuraan ma dikk سيدي أقنا أبا
عمر المهلوه من كان بها واني بسوق لم اصل في افانيا تحيرت من لقيا التي كان هاديا هلاني لما ضيفا مقربا على عمر يقرا ولم يكوى أبو دين وتقوى أهو صدق والهدى ولم يرضى ما ليس علي عنه اوكي واو باح تبارك الله تبارك baax na tabarkal naa yaram wee tàng si lëf ñu ni ko ñeenti téeméeri xale dee nañu ci bëccëgu tey benn bëccëg te ñoom ñépp wattu nañu alquran ñu bëgg ñi wattu alquran ñu tànn leen bañ leen di jiital mu ni ku leen koy wax du teggin nga fekk nit parce que tari na alquran rek nga ni ko jihaad yi desal gannaaw kooku wax mu génn ci yow wata Cheikh El Hadj Omar li mu def kenn mësu ko gis moo tax qadi ma jaxate kal way ko yaay yaam boobule na al jismu ansaasu wa ma al qalbu naiya wala laahiya anha wala huwa saaliya تجري حوله العصور يا أشبه الناس بالفاروق يا عمر moom am na tubaab yu defe ni yonent la ndax am na lu mu def te yonent yi àgguñ ci te wax bu terre à terre mën nga ko natt ci wax bu nga xam ni kawe ba ëpp na